xamle loolu def nga ko sa digganteeg morom waaye dañuy tàmbalee kon ci lu ñeel Israël lool def na ko tey jii ci beneen mbir mu doy waar def na ko ci bande de Gaza muy dafa am benn barab boo xam ne camp de réfugiés la bopp njëkkoon nañu ko bombardé faat fa bakkan yu bari bombardé waat nañ ko tey jii ñu bëree bëri faatu ci lu toll ci ay fukki nit faatu nañu fa ca camp bu Jabaliya lu ëpp fukki nit daal faat nañu leen tey jii wala boog faataat nañu leen tey jii ca bande de Gaza ci camp de réfugiés bu Jabaliya camp boo xam ne ñi nga xam ne ñooy daw fitna ji am ca bande de Gaza ñoo fi faral di làqatu waaye léeg-léeg Israël di faral di bombardé warab yu ni mel daana ñëw nag itam ci léegi ci lu ñeel Israël lu ñu xam ne itam seen diggante ak waa Hamas waaye dañuy tàmbalee kon ci lu ñeel waa Hamas ak waa Hezbollah tey jii lu ñu xam ne lu bari lool nañu seq nañ ko waa Israël tàmbalee ko ci Hezbollah nee ñu ñoom tey jii daal dinañu nag sànni ay missile yoo xam ne daal dañ ko daal di nag visé benn véhicule militaire boobu boo xam ne Israël ñoo ko daal di moom mu nekk ci base bu baytil xilaal nee ñu missile boobu yi faat na ay soldats waaye itam blessé équipage bi nekkoon ci oto boobu muy char de combat boobu loolu waa Hezbollah ñoo ko daal di xamle. leneen ci xabaar ba tey ci diggante Israël ak Hamas muy brigade al Quds bokk al-Qassam bokk brigade al-Qassam mooy kataayu al-Qassam muy waa Hamas rek xam na nañ tey jii ci warab yi wuute yooyu jàmmaarloo nañu fag waa Israël te tam lu ci nekk daal mel na ne kon faat nañ ci bakkan li ki njëkk mooy nee ñu dañoo daal di ciblé waat tey jii ñaari char de combat yoo xam ne armée Israël ñoo ko daal di moom ak benn oto boo xam ne dafay transporter ay troupes mais oto yoo xam ne daal ci la ñuy chef militaire léeg-léeg bu leen di yóbbu ci yenn warab yi yoo xam ne daal nee ñu mi ngi nekk ci bët gànnaaru Khan Younes foofee kon la ñu bombardé ñaari char de combat yoo xam ne seen bomb yi ñuy wax Yaasin ci la ñu ko daal di amale loolu benn la ci waa Hamas xamle seen diggante ak Israël faneen foo xam ne tam waa Hamas xamle waat nañu ko ñi nga xam ne daal ne ñoom it ciblé waat nañu yeneen i warab auditeurs yu Mouhalim info waa Hamas di wax ne ciblé waat nañu yeneen ci ay warab mi nga waaw beneen bi mooy nee ñu daal dañoo daal di nag piécé armée israélienne jël benn tunnel mel na lu ko bàyyi noonu Israël da cee dugg nag seen armée bi ak ay soldats àndandoo dugg fa naka te ñoom ñoo ko def pièce ba ñu duggee daal lañ ko sànni nag ay bomb mu daal di explosé loolu tam ñoom xamle nañu ne daal def nañ ko tey jii utiliser benn tunnel boobu dañ ko daal di abandonné bàyyee ko noonu Israël dugg fa ñu bett leen ak i bombardement foofee ca bande de Gaza yooyu itam daal nañu ko xam ne ñoom waa Hamas ba tey waa Hamas di xam ne itam daal ne daal dinañu itam daal ciblé ay forces yoo xam ne ñu ngi bokk ci armée israélienne ba tey ci biir bâtiment bu nekk ca fa ñuy wax bayti Hanun benn missile la ñu tiré ci benn bâtiment boo xam ne armée israélienne ñu fa duggoon di benn missile bu ñuy wax TBZ nee ñu nag faat nañ ci lu bari ci ay soldats loolu la waa Hamas daal di xamle. faneen foo xam ne tam waa Hamas waxaat nañu ko ne daal dafa am itam benn rassemblement bu bari boo xam ne ay soldats yu réew Israël ñoo fa nekkoon ca bët wala boog ca penkub Khan Younes ba tey foofee daal nee ñu dañ ko daal di nag ciblé nee ñu daal fay sànni nag ay jumtuwaay de guerre te jàpp nañ itam daal nee ñu faat nañ fa ñu bari foofee itam ba tey waa Hamas daal di koy xamle. man ne kon tey kon mbir mi tar na ci ñoom waa Israël faneen foo xam itam waa Al-Qassam xamle waat nañu ko ñu ne daal nombre de soldats yu Israël yi bare ba itam faat nañu leen ginnaaw explosion yoo xam ne amal nañu ko ci seen position boo xam ne daal nekk nañ ko ba tey foofee ca bande de Gaza ba tey loolu bokk ci diggante Israël ak waa Hamas mel ne kon mbir mi yombul ci ñoom lool kon tey ay warab yu bari Hamas ak Hezbollah xam nañ ne attaqué nañ ko te fu ci nekk nañu faat nañ fa ay bakkan foofee ca bande de Gaza bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci waa Israël di wax ne kon ci dernier 24 heures yi faat nañu lu toll ci juróom ci ay kilifa yoo xam ne ñu bokk ci Hamas maanaam daal ci 24 heures yi daal dañu faat nañu juróom ñu bokk ci waa Hamas comme ni leen koy waxee rek faat gu bëri gi ci bande de Gaza moom civil yaa cëpp de waaye bu dee waa Hamas lañ cee faat bëriwul lool loolu Israël daal nañ koy xamle lañeen loo xam itam Israël xam nañu ko mooy nee ñu fay nañu ci waa Hezbollah ndax kat nee ñu Hezbollah di leen daal di nag bombardé ñoom ñoo ko xamle Israël kon ndax wax naa leen léegi ne Hezbollah bombardé waat nañu leen ñoom nag nee ñu daal dinañuy fayu ñoom waa Israël daal di fayu ca Hezbollah ci loolu daal dañ leen ko daal di def leneen loo xam ne itam Israël waxaat nañu ko mooy 4 soldats ci ñoom yoo xam ne am nañu gaañu yi nag mi ngi jóge ci attaque boo xam ne Israël wala boog ma nga jóge ca Liban te njortees nañu ne ci Hezbollah la jógee Israël nee ñu am na 4 soldats yu amee gaañu yoo xam ne mi ngi jóge ci bombardement yu jóge fële ca Hezbollah loolu itam bokk ci xabaar auditeurs yu Mouhalim info waaw comme ni leen ko waxoon rek armée israélienne xam leen na kon ne daal nañuy bombardé warab yu bari ci territoire bu réewum Liban
ngir fayu ci loo xam ne Hezbollah dañ leen ko daal di def. auditeurs yu Mouhalim info. ba tey armée israélienne xam ne nag ñaar ñu faatu ci démb ak tey kenn ki moom nee ñu ab soldat bu nekkoon ci 932e bataillon la woon nee ñu moom dafa faatu jaare ci xeex yi nga xam ne moo dox seen diggante ak waa Hamas ci fan yi ñu génn ci lu daal di faatu. am itam koo xam ne itam faatu na démb ci guddi armée israélienne te xamle ko démb ci guddi nee ñu am na ko faatu na jaare ci xeex bi nga xam ne dox seen diggante ak waa Hamas ca bande de Gaza. yooyu yëpp kon di firndeel mbir mi taxul mu yomb ci waa Israël. auditeurs yu Mouhalim info. am na ay experts yu xam le ci benn rajo israélienne fële ca Israël ay experts yoo xam ne daal nañuy joxe ay kàddu daal wax seen jàngat ci guerre bi ci waa Hamas fi ñu toll saa si tembe. experts yooyu nag la ñu xam ne daal mooy Hamas sori nañu lool ñooñ dañu leen a commencé jekku déedéet nee ñu Hamas ñoom am nañ capacité continuer di xeex bu yàgg-yàgg seen digganteeg waa Israël. loolu yi ay experts ñoo ko xamle ci benn rajo fële ca réewum Israël. auditeurs yu Mouhalim info. ba tey ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info ñu wax ci lu ñeel itam toujours rek guerre bi ak fële di Cisjordanie occupé mu mel ne Israël lu ñu bàyyi woon rek ci ay nit ña ngi koy jàppaat ndax ca Cisjordanie occupé foofee waa Israël jàpp nañu fa juróom-benn fukki nit. xabaar bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera te juróom-benn fukki nit yooyu juróom ñi ay jigéen lañu ñu ngi leen jàpp démb ci suba gi. waaw démb ci suba ak tey ci suba gi maanaam démb ci ngoon boog laa bëggoon démb ci ngoon ak tey ci suba Israël jàpp nañu toll ci juróom-benn fukki nit fee ca Cisjordanie occupé ci ñooñ bu ñu leen jàppee nag jàpp leen ne ay prisonniers lañ leen daal di def. auditeurs yu Mouhalim info kon jàpp naa ne loolu yi mooy li gën a fës ci xabaar yi xam naa yokk ci rek ne waa réewum dañ yokk ci rek wàllum otages yi bokk otages yi saa si tembe lan moo nekk ci loxo yi waa Hamas ñu jeexale foofu. ñaata otage actuellement moo nekk ci loxoy waa Hamas ñu jeexale ci seen israélienne bu seen canal 12 bu réewum Israël wax na ne kon jamono ji 123 israéliens ñu nekk ci loxoy waa Hamas ñu téye waaye itam 13 corps fukk ak ñett ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ak téeméer ak ñaar fukk ak ñett yoo xam ne ñu ngi ci loxoy waa Hamas jamono ji di otage yi nga xam ne ñoom la daan téye ci otage yooyu nag waral na Angleterre fas yéene jàppale waa Israël. moom daal li mu bëgg mooy wut ay avion yoo xam ne avion espionnage lay doon ñu tiim jawwi bande de Gaza ngir mën a espionné xam actuellement saa si tembe fan la otage yi nekk ci waa Hamas. kon auditeurs yi Mouhalim info ma ngoog li gën a fës daal mooy kon mbir mi malgré tar na ci bande de Gaza ndax civil yi la ñuy faat gu jéggi dayoo waaye daal jàpp leen ne Israël tam li ñu wax ci waa Hamas ñu xam ne kon bu mu bett kenn ne fan yi daañu annoncé tey ci ngoon wala suba lim bu bari ci seen ay soldats yoo xam ne faatu nañu ndax muy Hezbollah di waa Hamas wax nañ ay warab yu wuute yooyu peese nañ fa waa armée israélienne te li ci gën a doy waar nag mooy tunnel boobu moo wax leen ne dañoo bàyyi ba ñu dugg fa ñu bombardé leen ci biir tunnel bi sànni leen benn explosif ci biir tunnel bi. ci kanam tuuti incha allah vers 17h xabaar yi yëpp nag dañ ko gën a yaatal ci As-Samadiyya TV ak sunu mbokk Mouhamed Fadel Ndiaye moom itam di gëstu ci wàllu yi jàmbaar lool Mouhalim